gën a soxla yooyu kon aussi ñu koy bàyyee xel di ko jëlaale ci suñuy tâche di gën a góorgóorlu di gën a jegeele sàpp yi su ko defee kon xam naa ne àgg nañ fi nga xam ne foofu la ñuy tëjee waxtaan wi dañuy jox imam mu ñaan suñu mbokk mi nga xam ne mooy Abdoul Khader te ñëw indil ñu sonorisation bi gratuite ñoo ngi koy ñaanal ki ñu jox salle bi mooy Amadou Sall moom itam ñoo ngi koy ñaanal suñu kilifa yi nga xam ne dañ fay ñëw tàmbale ci sëñ Mahmoudan ba ci sëñ bii toog ñoom ñëpp ñu fiy mag ñoo ngi leen di ñaanal yàlla fay leen kenn mënu leen a fay taxawaay bi kenn mënu koo fay kenn sëñ Babacar Mbuub waa Kër Mbaarik maa ngi jéggalu bu baax a baax yéen laa waroon jiital parce que yéen a macha allah Serigne Mbacke Mbodj fédération Majmahun Nurayni moom tam ñoo ngi koy gërëm de saluer bu baax li muy def ci liggéey bi waa Kër Mbaarik ànd ak sëñ Fallou ñoo ngi leen di gërëm bu baax dafa am ñaari famille yu mag yu fa nekk yoo xam ne ñu ma xam lañ di ñu sant Sall ak ñi sant Lo ñeneen ñi itam ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di wax ne dañuy jox imam mu ñaan yëkkati jotaay bi yëkkati gi ñu koy yëkkati nag lii benn jéego la rek boo xam ne moo ñuy wane ni ëllëg dañoo war a boole suñuy doole yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp suñu mbokk yi nga xam ne waa dañuy añi fële ca kër Mafal comme ni ma ko waxee bu ngeen jëlee mbedd mii rek mel na ku jëm kër Vito Mbeng am na étage bu nekk foofu la ñuy añi ji incha allah su ko defee kon ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp di jox imam rek mu defal ñu sëñ Maxtaar nee na kii waxal nee na coordinateur waxal kon incha allah imam nga defal ñu ñaan buy yëkkati jotaay bi sëñ Babacar nag sant nañ la bu baax yal na yàlla fay ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne du'aa'ul musaafir mustajaab ñaanu ku nekk ci tukki lu ñuy nangu la suñ mbokk yi jógee ba Dakar di tukki bi sëñ Maxtaar ñaanal néew ñu la mayel nag ñaanal lañu ñoo ngi leen sant bu baax ci seen ànd ak seen bennoo waa presse bi ñoo ngi leen sant bu baax ci seen ànd ak seen bennoo ñoom dañuy liggéeye loo xam ne liggéeyu ànd si sàmm jikko yi la fi mu ne koo gis ci ñoom rek mën naa mobiliser ña ca des ñoom noonu la ñuy liggéey baax na jërëjëf اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونصيبا من الجنة ونجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا ضيقا إلا فرجته ولا هما ولا غما إلا كشفته ولا حاجة لك فيها رضا ولنا لك فيها صلاح من حوائج الدنيا والآخرة إلا وقضيتها يا رب العالمين يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير والحمد لله على التمام نسأله ختم على الإسلام حفظنا الله من الآفات بحرمة القرآن والصلاة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أسيرا أبدا دائما إلى يوم الدين وحسبنا الله ونعم الوكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jërëjëf jazakallahu xeyran macha allah
solo jërëjëf amati na solo macha allah.